jullit day ni mu war a jàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dèjà mu topp ko mu xam ne moom mënul jaam yàlla mu nangu ko lu dul ne dafa am lixlaas maam def ko te yàlla rek tax waaye li muy def it mu jaare ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ab jullit kon mun ta bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atiyu llaha wa atiyu rasula topp leen yàlla te topp yonent bi soo seetee ñaar ñooñu def ne atiyu waaye bi mu ñëwee ba ci uli amri minkum waxul atiyu def ne wa uli amri minkum parce que ñee seen topp guñu ba yàlla luñ la wax rek da ngaa war a def même boo doon julli ñu ne dagg ko da nga ko war a dagg bu dee ñi des nag topp leen dafa nekk taa muqayyada seen topp dañ ko limité yaa ngi leen di topp fii ñuy topp yàlla buñ toppatul yàlla amatoo pour topp leen kon jullit bi lim amel yéen sallam mooy mu topp ko ween lim ko amal mooy mu bëgg goo xamante ni yamale ak kenn muy waajur ak yépp laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wa nafsi allati bayna janbayhi kenn si yéen du gëm gu mag lu may ne dama ko gënal boppam gënal ko doomam gënal ko waajuram dama ko gënal waajuram gënal ko doomam gënal ko bakkanu boppam Omar dafa franc nit ku maanaam nit la koo xam ne lim gëm lay wax def na yéen la man de yaa ma gënal samay doom gënal ma sama waajur mais sama bopp daal moo ma xaw a jaaxal mu ne ko Omar matagut de ba muy mat waaw maanaam sa ngëm ba léegi matagut ba muy mat kon Omar toog ba mu yàgg mu ne ko léegi yaa ma gënal sama bopp mu ne ko kon léegi sa ngëm mat na maanaam yéen sallam bu la gënalul sa bopp rek kon yow sa gëm dafa manqué ba tax na loolu waral na saxaaba yi daanañ gis fett goo xamante ni dafa jubali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp xamoon naa tur yi waaye dama ko teewlootul mu gàttandu ko ak dënnam am na ci saxaaba boo xam ne ni fett gi direct ci yonent sallallahu alayhi wasallam la jëmoon mu plongé gàttandu ko ak dënnam daal ne fustu wa rabbal kaaba gañe naa tey ëllëg bi ma protégé yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wàtti yàlla kon nga gis ne maanaam foofu lañ ko egg woon Amar ibn al-As daf ne bëgg gi mu bëgg yonent bi ak worma gi mu ko wormal tax na sama bët bi musta ubbeeku ba fees ngir di ko xool sëgg rek laay def maanaam damay sëgg rek damm sama bët moo tax su ma ko bëggoon a melal dinaa am jafe-jafe lool mu ne dama dund ñetti époque benn époque bi dama ko dund ci jaahiliya maa gënoon a bañ yonent bi yaakaar naa su ma ci deewoon safara laa jëm beneen époque bi ma dund ko jàpp naa nit nekkul ci kaw suuf ku ma gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma ci deewoon àjjana laa jëm bi mu fi jógee nag maa ngi ni topp àdduna xëccoo nguur jàpp ño ba xawmatuma ci sama bopp dara mais nag comme amoon naa lenn ci karaw yi nga xam ne nii moom moo ko wotoo woon maa ngi leen di ñaan na ngeen ma ko suulaale ndax day yaramam ak sama yaram bu fekkente ne ñu ngi laalante maanaam loo xam ne ci yaramam la bokkoon buy laalante sama yaram kenn du lakkal sama yaram incha allah moo tax mu saako ñu suulaale ko kon ñoom foofu lañ tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne nii wane ne fu ñu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu kawe la mooy su fekkente ne da daan jàpp njàppit mi ku ci nekk da nga ciy wut loo xam ne da nga koy yóbbu sa kër bu fekkente daf daan jël aw lor mu daan koy tafli wi du laal suuf dañ koy daal di gàttandu boom boo ko ci seen kanam yi Umu Ayman da ko daan fekk muy nelaw mu jël ñaq mi di ko nal ak benn morso nee na parfum la ciy defar ndax yéen sallam kaana riixuhu atyabu min tib comme ni ko téere yi nettalee kon nag kooku day wane ne maam ñoom bëggoon nañ ko bëgg koo xam te ni bëgg gu tara la koo xam ne nii yemale wuñ ko dara te loolu ñoom ci lañ amee seen ngañaay yi nga xam ne nii moom lañ am di ko gàttal kon ndax rek xëy na bañ di ko xabaabal ak yooyu